yen ñi sétane Alfurqan TV abonné len té ngeen lal tous notification bi té ngeen aimé vidéo bi bu len ci tayel ben yoon abonné fo xongu fi la bëssel lal sonori gi vidéo bu ñew ngeptel ci barkelu bo paré nak aimé ta partager vidéo bi ngir sa yeneeni mbokk jot ci jangeen jëf Alfurqan di daji bidaa di saxal sunna Alfurqan di daji bidaa di saxal sunna Alfarqu bayna al-haqqi wal-batil Alfurqan Bokale, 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 maitulma bokale, maitulma bokale. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mbok Alfurqan numéro 1 numéro 2 ñu leen di ziar bu baaxa baax di leen ñaanal di wacce kenn ku nekk waccu wayam di sakku ci mbok yépp ñaan diko di ñaanal mbok yépp it aussi di wax né comme niñ leen ko waxé won samedi bu jot dinañu tann ben mbok ci mbok yi ñu jukki ñu lenn ci seen jaar jaar seen dundu ci groupe bi comme niñ leen joxé won dig dajé tay ñu war ci and ak suñu mbokk Habib Choy mu war ñoo jukil lenn ci jaar jaaram di gëreum mbokk yi diko gëreum di wax ne yalla na yalla dëgeeral lamiñam ba lim fi wax lepp di jariñ ñi jariñoko ñaanal mbokk yi nga xamne ñi ngi joxe seeni xalaat guddii ak bëcëk di rafetlu jotaay wi maître FBG yalla na fi yag lool and ko ko wër di wax ne oustaz Habib Choy di la wax bo joté cadeau gi ñu lay wax ahlan wa sahlan wa marhaban bik bokale day waral meram yalla kay bo wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh okay mbokk ñu leen di nuyu di leen ziyara di wax bismillah ñu ngi deglu mbokk mi ak lajam bismillah wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh oustaz habib ni ngi am bekte lol ci daral la ci groupe bi ci Alfurqan numero 1 numero 2 ak fi audio yegg yep oustaz habib tay buñu bëggona xam tay lenn ci oustaz lu melni fu mu juddo fu mu yaro ak fan la jangé ñu bëggona xam lool lo ñuy wax afiduna afadakumullah bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi ajma'in rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi ñu ngi leen di nuyu mbokk yi nekk ci mborom groupe Alfurqan ak di nuyu kep ko xamne suñu kaddu mën na ak ci ñom sen mbokk mi wax ak yeen mom lañuy tuddé papa Habib Choy xamna ma ngi doon wax mbokk mi sax nako oustaz ji mom buñ ko dindi won moy gën ndax du oustaz nak mom tayib mbokk mi ñu ngi lay délo nuyu di la fay di la ziyara bu baax di ñaan yalla mu leral lamiñ wi ba question yi mëna leer waye tamit mu dimbalé ñu ni tam bañ man ko tontu ci tontu yu leer bokk yi mbokk mi wax ak yeen am mbokkum julit la mo xamné bëgg bëggam moy jiema wax ci kem katanam lu téggu ci njub waye jaar ci yoon su démé nonu alhamdullilah lo leen fi dégg ci njum te itam mu ngi koy jéggulu d'avance ndax xam ngeen ne nit la te nit moom dafa bari ay fàtte ki njumte moo tax ay kàddoom yooyu mën na caa am
mi di waxtaan ak yeen nak ñukay wax papa habib choy papa habib choy day ben ndongala lo xamne mi ngi juddo ci dekk bu ñuy wax ndjolofen ndjolofen nak mu ngi ci département mbacké à 12 km de mbacké ci commune bu ñuy wax dendey guigui waye ci arrondissement bu ñuy wax kayal kon mu nek ci département mbacké ci région djourbal papa Habib Choy nak ci dekk bobu ñuy wax ndjolofen fala dalé alcorane ci ben serigne bu ñuy wax imam magat ndaw imam magat ndaw nak najaay la ci mom fala dalé alcorane jang fa touti yalla dogal ñu am ben école arab bo xamné dañ ko ubbi won ci village bi imam magat ndaw momu moko jëk yor ci at yoyu fekkon na nak lu jitu ñun ñu fay ñew ñeneen nekkon fa waye nu and ak imam magandaw kon far nek ci école arab ba waye bu école tege ñu continuer mom nek kërëm difa jangé biñu joggé ci loolu imam magandaw yor nañu ay at jox ñu benen oustaz bu dëkk daara jolof ñu dal ko oustaz ali inshar rahmatullah alayhi momitam mu yor ñu du tolok at wala ñaari at ñu daal ñuy jox oustaz bu ñu wax al oustaz mansour si hafizahu Allah wa ra'ah yalla nako yalla sammu mo ñu yor ba jamono 82 83 ci lañu daal di dem defi entrance 6e moy certificat arab xam ngeen ne jamono jojja amone na ben organisation bu tudon UPS union pour le progrès islamiste te mbok mu bax ne kon na maire tiawone alhaji mustapha ñang jité won ko rahmatullah alayhi ño daan organiser boba li ñuy tuddé concours certificat arab ak brevet gu mel nanu ci fofu lañ dem daldi am certificat kon 83 bañ ko amé itam ci lañu dem ki daaray oustaz alhaji malik ndjay ñukoy wax alhaji ndjay ci mbacké kuñ xam la nek fa 83 84 85 ba 86 moy fin 83 ba mi 86 ci lañu am befem muy brevet arab ci lañu fa joggé nak dem ndam xam nga bobu ndam école la won bo xamné bo ñëwé ak fo mëna joggé ñom dañ lay défal ben synthèse concours poser la ay question ma ngi fatali yalla na yalla fay suñu cheikh al oustaz cheikh ibrahim khalil lo hafizahu allah wa ra'ahu mo ñu don défal test daal ñu fay jëlé nak yobbu ñu safu qamis al ibtida'iyya ñu daal di fay duggé nak non lañ duggé ndam ba 89 lañ fa joggé nak daldi tek walu jang mi ci walu nek ci école ci classe waye continuer nak def suñu effort bop inshallah barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum wa jazakumullahu khaira cheikh habib gannaaw buñu déggé jaar jaar yu am solo yoyu di ñaan yalla mu barkel la degeural la wa cheikh habib yow la nga mësa jaar ci li ñuy wax tasawuf tasawuf ndax dañ sey mësa jaar afiduna afadakum Allah okay amin mbok mi amin yalna yalla nangu ñaan yi te boole len ñuko xamna laaj la bo xamne danaka mom juddo senegal yaro fa di yeungu ci walu diine te jaaro fofu mom xawna jafé okay man jaarna ci tasawuf damay wax ne sax man sama histoire ci tasawuf day histoire bu particulière lutax moy xam nga man ma ngi juddo bawol te ku wax bawol rek sa xel day dem nek ci at-tariqa al-muridiyya bi ci dess tam jange digeunte ndjolofen te xam nga ndjolofen sokoy situer da nga nan mu ngi ci digeunte dekk bu ñuy wax dendey dekk la bo xamne serigne modou khabban mbake moko sanc waye ci penku ndjolofen dekk bu ñuy wax daru naima fa serigne mustapha mbake moko sanc domam nekkon fa serigne cheikh aliou mbake serigne aliou mbake ma ngi jaawale tawam mo nek serigne cheikh aliou tay kon ci digeunte bobu la yoro muy digeunte bo xamne milieu mouride da waye ndjolofen nak ben dekk la bok bu ne top ci digeunte bobu don fa dekkup tidiane bu maga mag man ma ngi juddo ci wayjur yo xamne sude ci sama walu wayjur wu goor ab tidiane la waye budé ci sama walu
yaay bayam ay tidiane lañ waye ay najaayam ñom ay mouride lañu ndax man maangi am ay najaay ci ngeen gi comme nima ko amé ci njawen gi ta xam ngeen ni ngeen gi am nañu ci ay cieur ci mouride gi waye lolu tam dafa tax bima juddo ndiolofene ba joge fa 83 comme nima la ko waxe ñew bir mbacke bawol mbacke nak moy central moy centre mouridisme mo ak Touba danaka xam nga mbacke Touba ben dekk la ñuy jangé ndam itam ken umplé wut né ndam dara la jo xamné a cheikh murtada mbacke rahimahullah moko sanc di dara ay mouride ju amone solo ci jamono joju kon man ma ngi juddo ci wayjur yo xamné ay tidiane lañ waye magge nak ci milieu bo xamne mouridisme la kon man dama don nek ko xamne dama don nor ak mouride yi nek mbacke di jangé ndam di jang bir mbacke di dund ak ñom danaka di xam lu bare bare ci walu mouridisme waye itam nak bu vacances joté ñu nek suñu village suñu wayjur dana def lu upp lu dan def bu gamu jigo rek dañuy daldi daw yobbu ñu tiwaawon nga xamne ñun danañ fa am ay fan gamu soro jot kon mom ab tidiane la won waye ma ngi yara won ci milieu mouridisme lol nak daf ma telona jox ab setlu ke ma telone nek nit ku libre ko xamne dina won am tolerance meuna dekk ñaar ñep dana setlu rek ne bo ñewé ci mouride yi ci sen mbirum toñante doomu badjan gogou ñu ngi wax lu ne tidiane yi waye naka nonu itam buma dello ci tidiane yi dana fekk ni tidiane yi tamit ñu ngi wax seen doomi badjani mouride yi lu ci nekk ak lu mel non bobu nak la yaru ba ay jamono xamna ni dal lu jitu 87 ba dut 86 87 wala 88 jappatuma dat bi sama wayjur nak amone genn firangé ndax yegon na ne legui ma ngi jangé ndam xamna ne ma ngi jangé ci milieu mouridisme te bëggul domam don ab tidiane ab mouride danama fatali lu bare bare mba djibulu wo mba dono mouride maneko dedet entre parenthèses sama wayjur nak mom dafa nek ko xamne man sama idole la sama wayjur mom dafa nek ko xamne royu kay la ci man sama wayjur xamal nako ñetti tour wu ci nek fierté la sama wayjur danañ ko woyé drago moy nit ko xamne lepp lu djubadi ci mbedd mi bu ko fekke dana ko fa jëlé ak nu village bi tollu yépp ay setam ñoko daan woyé drago suma san dégg lu doy war ak fu mëna né dana dem ramassé fa jëlé fa lool daanañ ko woyé itam pa ñak tiaxan nga xamné boy wax ay tiaxan bam djublu sax da ngay nopi wayé daanañ ko woyé Omar ndax deggom ak mbedd mu massa jaar nit ñi dañ daan moytu ci ay deggom amna ci anecdote yu bare bare xamna né buñu ko taxabi mayon daanaka xawna ñu mëna def émission ci gor gogou nak mom histoire am suma bëggé tuddu touti pour xamlé ci touti damay wax ni gor gogou mom wayjuram mi ngi tuddu Habib Thioy mom lañ ma tuddé Habib Thioy nak ben alpular la bu joggé won fele ci loñ fouta ñew njambur sampon fa dara di jangalé alcorane waye bimu fa ñëwé njambur yi mayon ko seen ben mbokk wolof wa mbengen yi may ko wolof bu ñuy wax antassar mbeng mu am ci ñetti doom yalla dogal gudul fan mu genn aduna kon ñoñu daal di dess ci wolof ga motax ñom lakku ñu batay wolof lañuy wax waye sama wayjur nak mom dafa téla juggi fofa ñew dëkk bu ñuy wax Thiès ci nekk gi mu nekkon Thiès nak ci liggéey ak yëngu ci la xamanté ak wa tiwaawon bu mujju nekk xarit lool bu jëge ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy koko moko jox werdo mu amone fa relation bu am solo motax ñun daf ñu daan jël lu bari bari ginaaw mom bimu ñëwé bawol dañu yobbu fofu gor gogou nak amone na yitté lol ci na jël werdo ak tidiane bala li ñuy wax ñom mouride di ma fekk may doon mouride lolo tax ay jamono 87 88 dal genn gamu yobbu nañu tiwaawon waye lu jitu lol nak ñun daanañ nek tiwaawon nak difa ñew di fekke mbir yu bare bare ndax mom gamu su masaan ñew day buum njabotam yépp yobbu len tiwaawon fa lañu nek ba gamu gi jeex ba ci ëlëk sa ñu soor leena jëlaat indi waye ci 88 87 dal ci la jël wir de tidiane ci loxo Serigne Moustapha Sy mi nga xamne tay mo jité Dairatul Mustarshidin wal Mustardat aha kay nekkon na ci tasawuf بارك الله فيكم واحسن اليكم وجزاكم الله خيرا استاذ حبيب ني كونتان بو باخ سي ليرال امنا سولو امنا دو نياك يالا بو ني ديفالي توفيق با سي يينن جوتاي
nga ñew jukkel ñu lenn ci goor gi dina am solo lool. Oustaz Habib, comme yaa ngi woon ci tasawuf, kon yow naka nga gisee sunna? Sunna kan moo la ko wan? Si ay njàng la, sa njàng moo la ko may, wala dañ laa waar, wala nga amul ay xarit, wala naka la demee yow ba nga gis sunna? Afiduna afadakumullah. Aywa mbokk mi, allahumma amin wa jazakumullahu khayran. Xamnaa bala ñoo ñëw ci fan lañu gisee sunna, bëgg naa ñu taxaw tuuti ci tasawuf, ndax léeg-léeg damay dégg bu ñuy waxtaan ak sunu mbokk yi nga xam ne ba tey am na ci ñoom ñoo xam ne ña nga ca tasawuf, dañuy taxé ne mbir mi da ngeen koo xamut, mbir mu sawqa la te da ngeen koo mosut. Ma taxoon ma bëggoon ñu taxaw ci tuuti ci tasawuf, ndax comme ni ma ko waxee, man sama wayjur ak tidiane la boo xam ne nekkoon na ca ba am ci ijaaza moom. Waaye nuni tamit li ñu doon ndaw jamono jooju doon nañ def yitte ci jéem a xam tariixa boobu nga xam ne moom lañ nekkoon, muy tariixa tidiane. Bi ñu jëlee iwra wirdo itam jéemoon nañu di def lépp lu ñu mënoon ci suñu kàttan ci li nga xam ne moom la tariixa bi santaane ci wàllu ay awraat, ci wàllu wazifa. Waaye nekkoon nañu itam ñoo xam ne daanañu fexe ba vacances yi ñuy def effort yu bare bari pour jéem a mokkal ak di jàng bind yu bare bari yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu tariixa bi. Waaye loolu itam teewul nag, comme ni nga ko xamee dañu yaroo woon Mbacke ak Touba, doon nañ jàng itam ci wàllu xasaayit lu bare bari. Ndax xam ngeen ne jamono jii may wax nii, maa ngi nuyu au passage sama mbokk, sama xarit muy ak docteur Fadel Kane hafizahullah wa raha. Nekkoon nañ, xam nga boobu lépp loo xam ne dafa nekkoon soara bu ñu daan jàng dañ ko daan jàng ci wàllu xasaayit, lu mel ni adabit ay saadatu tulaab, naadu qadaa il xaaja, tasawudu suxaar, tasawudu subaan, téere yu bare bare bari boobu dañ ko doon jàng ci muxarar bi amoon ndaam la moo xam ne loolu yépp ci la newoon. Demoon nañu tamit ba téere yu bare bari ñu di ko jàng ci ñeneen, ci ay yeneen woromi xam-xam yu nekkoon ci digg boobu. Daan nañ góorgóorlu itam di mokkal le maximum ci wàllu xasaayit. Nga xam nañu yàlla daf ñu dimbale woon, kon toujours dañ doon jéem a doxe ak ñaari tànk, maanaam jéem a xam côté tariixa tidiane bi la fa nekk di fa jéem a yittewoo, waaye itam jéem a xam côté tariixa murid bi la fa nekk di ko yittewoo. Looloo tax naka jekk dañu nekkoon ñoo xam ne ñu tolérant lañ ci diggante ñaari tariixa yooyu. Waaye bi ñu jógee ci njàng mi en 89 dem Louga, ci région Louga, ci département Louga, ci arrondissement Kër Momar Sarr, dëkk bu ñuy wax Gambe, ñu yàlla dogal ñu yor fa boutique di commerce. Waaye loolu nag tàqalewut ba tey ñu ngi des ci tasawuf di gàmmu ji, di bokk ak ñoom seen ziar yi. Fuñ mas a dem itam dañ daan nekk ñoo xam ne dañu daan def yitte ci jéem a dundal li nga xam ne moom lañu tariixa bi jox. Wax naa la le Serigne Moustapha si moo ñu jox wirdo, kon automatiquement rek ñun benn membre lañ ci al mustarshidine wal mustarshidat. Xam nga mustarshidine wal mustarshidat nag dafay organisation boo xam ne bokk na ci organisation yi gën a organisé wu yi ma xam ci réew mi, ak loo leen mën a waxal ay nit ñu organisé wu lañ, ay nit ñu discipliné lañ, ay nit ñu am ordre lañ, ay nit ñu am gëm-gëm lañ, te ñooñu seen yar dafay bes ci yow. Soo mën a dem dafa am benn fierté bu ñuy bàyyi ci yow boo xam ne loo nekk rek doo mën a nëbb ci doon nga fees jo. Maa ngi fàttaliku bi ñuy commencé jël waxtaan di ko waxtaan ci guddi àjjuma yi, boobu gën nañ doon ndaw, bu ma sax darkal la. Waaye ñu inculqué ñu ko, yar ñu ci, miinal ñu ko, ñu dem ba tàmm loolu. Naka noonu itam ci biir tasawuf nun yàlla daf ñu dimbale woon, danu mësoon bëgg nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon seen ay woromi xam-xam. Yàlla dimbale woon nu ñu bëggoon góor gu baax gu ñuy wax Alhaji Ibrahima Sakho rahmatullah alayhi. Ñu nekkee xale sax daanañ def ay effort ñun pour di ko jéem a toppandoo, léeg-léeg ñuy woo ci ay jataay di ñu jox xaalis ñu koy def. Naka noonu itam buñ mësaan ñëw Touba wala yooyu daanañ def effort su yum ay màggal mësaan xew, wala dara ñuy ñëw di jéem a kar fenn, di jéem a tari ay xasaayit ak yooyu pour ñu ñuy jox ay koppar. Xam ngeen ne ab doo nga dafay bëgg xaalis. Loolu itam biñ ca nekkee comme ni ma ko waxee, di dem daayira, nekk ci daayira sul mustarsidine, di dem ay ziar nangam ak nangam, ba yàlla dawal ñu jóge fa
ci suñu walu liggéey vers fin 91 début 92 ñu tukki bu yalla dogalé ñu tukki itam ñëwaat Europe ñëw daal di nekk ño xamné di yëngu ci walu jakka yi di dem di ñëw and ak suñu ñaari mak kenn ci mu ngi fi yalla nako yalla dolli guddu fan ak wër muy Alhadji Jibril Diaw suñu mak Alhadji Samba Diaw yalla nako yalla yërem te jéggal ko muy mak mu baax mo xamné fum la seen fudut ci luy gor gorlu rek méré na la bu la seené ngay sétane football méré na la bu la seené fenen méré na la mum dal na la seen ci jakka ja fa ñuy wacce kamil comme yi ngeen ko xamé ci walu tasawuf ñu and nak di yëngu ci ay daaira ba yalla dogal ñu am ben daaira bo xamné dañ ko créer ci Espagne ci daaira sul mutahabbin fillah serigne mansour ci al khalifa mo ñu joxon turba ñu bokkon ci ñinga xamné da nañ yëngal daaira bi da nañ jité da nañ fexé ba chaque année nuy dem di bok ci daaira bi malgré serigne mustapha mo doon suñu serigne waye ñun comme li mako wax télon nañ am ak yaatu deun ñepp lañ doon jëlante ci bir dem ci daaira yoy dem na ba ben bis ma ngi fataliku salu serigne mako ba alayhi ngi am daaira bu mag ñi ñew sal ba ngi fess del kérok ma yëkëti kaddu daadi waxtaan wax walu daaira bi am wax ci mom mu jog taxaw ndaysan mu kontaan yëkëti ma tek lo xaw na ne len ko jak ne len ko jak ne len ko jak ma sha Allah daadi wax ay wax yo xamne fi du place am wax ko ci suñu jëm ju ñak solo joju lola nak bayyi wuñu itam comme ñun yalla dimbalé won nañu tamit ay nit lañ ño xamne fepp fuñu mësa nek wala ci luñu mësa ne dañu cey dem ba jeex ñun amuñu demi masif luñu nek rek dañu cey xam relation bobu ma amone ci Tidiane gi moma permettron itam même relation la amone ak suñu mbokk mouride ya fa nekkon ci sen daayira yi nekkon fofu relation yoy tamit lañu am ak suñu mbokk ñaseen yi ba yal dogal ci ay jamono ñu dem ba mu yagg ma am relation bu extraordinaire nak ak suñu benn mbokk kuñ wax Al Hassan Dia mu présenté ñu Baye Touti ñu nane ko Cheikh Abou Cheikh Ibrahim Cheikh Ibrahim Mahmoud muy Baye Touti Niass Baye Touti Niass ñu dem ba am ay relation mom tamit muy ñew di setti di ñew suñu kër ñuy dem ba ay jamono ñuy dem Kaolack diko setti loolu sax d'ailleurs mo ñu yobbu ci ñu xamanté ak suñu wayjur papa lañ ko daan woyé muy goor gu baaxa baax ndaysan Baye Mamoun Niass yalla nako yalla yërem te dolli ko lèr yalla na yalla léral bamélam bok yalla nako yalla yërem Baye Mamoun Niass moma tamit am ak ñun ay relation yu jéggi dayo ma ngi fataliku bima koy mujjé setti hôtel reul la ma dalal danaka juroom ñetti fan defal ma teranga yu né bokkona ci ñi nga xamne su guenné seen ma rek day bok ak man auto pour wax rek sama relation ak wa tasawuf nga xamne yag na ci yëngu na ci def na ak ñom ay mbir yu bare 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 Baye Mamoun Niass momu sax ñu bari dañ ma dégg ma yëngu ci politique d'abord du ci mom la ñëk amé bëgg bëgg politique waye ba nga amé politique wax dëgg yalla ci AFP bu sëri bi Moustapha Niass déro créé AFP à travers sama benn nadjay waye ci lolu pour wax rek ngeen bal ma entrepreneuriat bi Baye Mamoun Niass mom moñu duggal ci politique moñu ñëk def yobbuñu bureau politique nommé ñu serviteur national farce pour le Sénégal directeur l'extérieur ci farce ñu yoro lolu moy ab relation bo xamné dañ ko sékk ak wa tasawuf ci walu daaira ci walu ay gamu ci walu jang ci walu dem ci tour yi di walu dem ci gamu yi yu bare bare nga xamné danaka li ñëpp di dund ci tasawuf tas dund nañ ko waye itam li nepp di am ci tasawuf am nañ ko demone nañ ba wax deug yalla ma ngi fataliku at bo xamne bima ñewé serigne mamoun niass dafa jël auto joxma jël bon 500,000 gasoil joxma dama defa doxonta bu boy ñibi delosi ko alhamdullilah serigne mansour comme nima ko waxé won al khalifa itam amon na ci ñun ciofel sekkon nañ duñu ñaanal mujju na buñu démé duñu rang dañuy jaar dem gis ko tabarakallah serigne mahmoud cheikh baye touti niass naka nonu ci kaolack dañu daan ñew di séti waye itam relation bobu lañ amon nak itam suñu mbokk yi nga xamne ñoy ay mbacke mbacke am nañ ci ay xarit yo xamne ba légui ma sha Allah d'abord relation bi melut ni melan waye dara yaqo fa ba légui insister ci xaw ci tasawuf pour wax nit ñi ne nepp ñu ño xamne dañu ñew rek rombu fa jall dedet dañ fa amone ay relation dañ fa amone ay opportunité dañ fa amone sax wax deug yalla bu fekkone ne aduna rek wala dundu gu neex amone nañ buntu yi nu mënon ubbi pour dundu gu neex ci walu tasawuf ndax itam yalla joxon nañu fa cieur bo xamne mo xam tiwawon la mo xam kaolack la mo xam touba la wax deug yalla fuñ mo sa dem rek ñu doxal ñu cieur jox ñu ay teranga ndax comme nima ko waxe man musuma yëngu ci dara testé ginaaw man lepp luma yëngu rek damay assumer ba mu jex tak dama koy def nima jaffé né nona la démé té la ma sentir itam non la cey dox
ci gattal lolu moy sama jaar jaar wala sama dundu ci bir tasawuf donte nak amna ay anecdote yu bare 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 xamna len su ci laaji ak sey inshallah legui nak laaj bi moy nun nan lañu gisse sunna dama wax ne laaj la bo xamne leg leg nit ki pour mu tontu ko day xawa joxe ndax mën na am mom lam japp ne moko won sunna fekk na bobu bam fay aksi bobu sunna am leer ñu nek biñu nekké ci tasawuf gi tamit dafa am ñett mbir yo xamne dañ ko mësoon bañ bu ñëk bi moy sunu wayjur waxon nako ci sama audio yu jitu mësuñu ko yamalé ak kenn ko mëna doon dañu japp ne sunu wayjur moy kilifa gi gëna mag mom ay comportement ki bëgg bëgg mom mu ngi non waye sunu wayjur mom daf ñu gënaloon ñëpp ku dul yonnante bi alayhi salatu wassalam sunu wayjur daf ñu ko gënaloon motax lool mësuñu jam problème benen bi tamit sunu fitra mësuñu nango bokalé suñu fitra mësuñu nango bokalé motax mësuma ma ngi fataliku bama juddo ba nima don mak ben téré la massa am bo xamné mang ko am dimay dal alquran moy lolu ma ngi tuddé kiss gor guñu wax bay mara bu ndjay bay siraji ndjay fele ci keur ma xari mbokk la ci suñu mbokk khadim ndjay rafet mom la ma sama wayjur yobalon mu bindal ma kiss gogou mom lañ ma takalon téré bat waye sama wayjur xamone na ne man dama bañ galaj ak lu mel ci mom motax dañ ko takkon ci façon bo xamne manumako won tekki te dañ ko takke won boom bo xamne manumako won dag te ñemewumako won dag tamit waye bima deme ba xammi rek ba man lima jëk def moy dag ko sanni kon man musuma am problème bokalé sama borom musuma ko nangul kenn itam na yu bare bare suma ko massan deg ba nit ñi diko wax itam même suma togué fiñ koy waxe weddiw mako waye sama xel duma ko won nangul motax musuma won nangune lol amna deug la nak kep ku ne ci tasawuf mom lañ fay jëf muy bida dang koy jëf dang koy jëm da nga yaakar ni itam lolu nek na ci waye jaar gi ma jaar kawla ak relation bima am ak Cheikh Ibrahim Mahmoud Baytouti Niass relation bima am bir kawla jëflante ak ñom gëna xootal ci walu tariixa bi lu bare bare danaka fala summe ko nak gis ne li man bokut ak sama gis gis bu faté ne bima nekké ndam bokku na ci ñima jangal moy Cheikh Ibrahim Khalil Lo parce que Ibrahim Khalil Lo da fay nit ko xamne bu xasse jeexet ci yow fi ba 40 ans meun nga dem way yag yag da ngay delu ci moy lolu muy wax ne yow fexel ba jam picc mi fu muy daanu bu ci sa yonne dafa bokku ci metatam yaram jangale moy ta pass pass daf ci insister donte naxaw la lay jangal lolu nak dafa dess ci ñun donc amon na ben manki ben vide bu nek ci man ci ñak jokko ci Ibrahim ñak ko jot parce que dafa am ben coupure bu am suñu digënté danaka mën nga né depuis 89 ba ay vers 14 95 ba 16 coupure amon na suñu digënté yo xamné gisatuma cheikh bi xamatuma fan la nek waye batay dafa déssone ci sama xol bi parce que ñaari nit dañu sama yoonu daara ñaari nit dañu dess ci man ku ñëk ci moy Cheikh Ibrahim Khalil Lo waxna ko legui jangalem pass passam day dess ci yow kenen ki moy al oustaz Talla Mbaye yalla nako yalla yeeram te yok leral bamelam moy oustaz Talla Mbaye daf don sama soppe ndaysan daf ma dan togn bu mako rombu mo habib pour am no duggal ci dokh gi moy cousin auto bi fofu dan wax dokh gi ay anecdote yu bare bare mom tamit jaar nañ ci yalla nako yalla yeeram donc ñoñu dess ci man bima deme nak nek ci tariixa yi di duggu di genn di dem bama yag ma yek ni dal yi ci bare bare sama xol nangou ko kon limay jema def moy di jema sunnal tariixa bi manam lepp lo xamne dafa deppo ak texte ma jël ko lu deppo wut ak texte ñemewumako weddi waye ma bayiko ñi dem nak di dem ba yalla dogal suma joomut ay vers 95-16 ma ñibbi ci Senegal ci ben vacances xawma nak fan la waye dal amna ben audio bo xamne ben cassette bo xamne Cheikh Ibrahim Khalil Lo mo ci def la ilaha illallah cassette bobu nak mom la tek sama auto diko deglu lu mat 1 mois ay quelques mu nan la cassette bi teggi ko wut bima deme bo yag ki la ko latte ki la latte bañ ne ma mom mi ngi parcel ci la ñew fekk ko parcel asene waxtaan ak mom ziyara ko jamm sante nangam ak nangam dem sama yoon mais bima deme laane ko man de dama deglu won sa ben audio bu ñu wax la ilaha illa ma bëggoon am ci audio yi mu boole ma ku ñu wax imam john ben waye ben cheikh la bu nekkon fele ci poste tiaro yi daan jaay ay cassette
bima demé imam jonn dama wa am na ay taxat dat may defal comme ni nga xamé mbokk yi sélectionnel ma at tawassul sének solel ma la ilaha illallah sélectionnel ma al aqida wa asarha kasse bi bare bare bima sélectionné ma ngi fataliku boba cassette ñing koy jaayé 1000 francs kérok 50000 francs la fay pour imam jonn defaral ma ay cassette ñu tek ci ay fan ci la préparer delu ci wat espagne bima ñëwé nak cassette yoyu lay déglu di déglu ci lay soumé ko benn par benn ba yékk né man amatuuma dara ay tasawuf wa nak problème bi moy légui man dëkk bima nek ci ñi jité daïra bi la bokk na ci ñi nga xamné ñoo fa sañ ci jaaka yi amna ci ay jaaka man bokk na ci ñoo xamné bi ñuy ñëw sara osa tay ñi ngi doon jaaka jullé jaaka ci 3ème étage yalla dañu dimbalé tay ñuy dem ba am ben jakk Barry Oliver dem bam yak ñu am jakk Delicia dem bam yag ñu am jakk Las Fondes dem bam yag ñu am jakk Casque Vexo dem bam yag ñu am jakk Torres ñu demat bam yag ñu amat jakk benen Delicia donc lolu ci sama kanam la évoluer lu ci bare bare nak man ko ando nak ci mbokk tasawuf ñuy dem di dem légui nak sama problème moy man ñewna man li lu ci bare gëwatuma ko tayitam wax deug yalla doyatuma waye nak jamono joju ma ngi ambulant amaguma ben nit kuma meuna épauler pour ma meuna deug ci sou ci bir wër bobu ci la xam ñaari nit ño xamne mënuma len faté ku dal muy al oustaz Amar Kébé ko xamne bo nekké ak mom boko xamul sax da ngay défé ni pass passam du lolu ndax yaraw ndax dalam ndax téyam waye ci digënté bobu la xam itam lu ko jitu oustaz Amar Kébé ci la xam al oustaz Omar Tambe du hafizahullah wa raha mom nak ñu far bokk ben quartier di waxtaan di dundado di passanté kasse bi yoyuma indi won nak ki la jëlat 100000 francs yonne wat ko imam bobu jonn defna jonn la santone mu defaraat yenen kasse légui man sama métier moy daawa ma ng koy defé ci kasse bi moy kuma xam abal la kasse nga deglu delo ci ma abalat kenen nga deglu nga delo ci nonu ci lañu xamanté suñu mbokk bu baax ci lay jott yalla ko yalla sammu ni jappalante ci mom Oustaz Omar Tambe du Amar Kébé Cheikh Abdoulaye Diop dank ñu dem nak ba ay hostilité commencé am sama digënté ñi nga xamantene légui ñom la bokkalon daayré légui ñom la doon andal légui nak xeyna jébané na sama mbir moy yegg na né nekkatuma ci benn tariqa waye légui daal lima bëgg dund moy Qur'an ak Sunna bokk mi comme ci duna torop waye lima soxla rek moy nit ñi ñuy dégglu mëna jarriñu ci li nga xamné mo tax ñu tok diko def بارك الله فيكم واحسن اليكم وجزاكم الله خيرا استاذ حبيب يالنا لا يالا سخال سخال مبالامي جوليت غناو اي كاسيت غادون ديغلو توحيد مو امبرشنال غا ديم اوتي كاسيت ديكو ديغلو با ديكو جوخ نيت ني ديكو ديغلو لولو تخنا غا روتي سامبلانو تصوف تيكاي ني barakallahu fikum xamna nak question yi dañuy préciser dañuy bëgg nga ñëw réponse nga préciser ñu ñëkkalante temps bi tuuti pour su ko défé mu baña guddu lool ñu mëna téla paré oustaz habib yow mësu na lé sa bop ngay dégglu ay cassette diko jox nit ñi koy dégglu té yow nga bokkon ci jité ay daïra bokkon ci ay daïra amone relation rafet ak ñoon ba liré léré sa bop do commencé top sunna yenn jafé jafé nga am ndax sunna mom mëno ci nek di deppok bida ñom ñaar dañu opposé wu légui yow bu sunna léré sa bop yow ak sa mbokk yi nga nekkalon say dekkando say jégañalé ndax dang ci am ay jafé jafé afiduna afadakumullah aywa jazakumullah khairan hakay xamna ne temps bi dina xat lol ndax wax deug yalla émission bi ñu bare bare dañ ko mësa laaj te itam xamna ne amna bokk yu bare bare yu ko doon xaar motax ma amone yene yaatal go xamne buñ ci joggé rek duñ ci delu ci wat waye comme non ngeen ko bëggee itam alhamdullilah waxa kay xam nga su fekkentene nit ki da ngeen and dembu te ñu bari ci ñi ngay andal ñi say najaay lañu
ñi say mak lañu ñi ay rak lañ ñi ay dom lañu moy ñoñu so xeye and ak ñom ci mbir ba xey tek ko te amuñu explication amuñu li nga xam manam gisunu li nga gis deug deug mën ta ñak jafé jafé day daal di am jafé jafé nak mi ngi commencé ci ñëk la yedd yabal ay nit ñu ñëw di waxtaan ak yow bobu ben la méthode bobu su jallé dañu jall ci benen méthode bi moy dénigrer la manam yaq sa der saboté la waxal la provoquer la fekk la ci jotaay benen bi moy ñun ñi nekkon ci dembu doon tok ci jotaay di waxtaan nit ñi diñu dégg ndax automatiquement dañuy bayyi waxtaan bi dédé waye ñun dañuy orienter suñu waxtaan légui waxtaan yi ñu def yépp dañ koy wax ci walu tawhid ci walu aqida ci walu jangal nit ñi ci walu moytu do nit ñi du melni ay njabar bokalé yoyu moytu bid'a ci lañuy nekk loolu nak da fay déranger ñi nga xamné ñom nga nekkal motax ñi la doon taccu dembu ak dila jital ak dila jël ci tay ñoñu ñoy muju doon say non suñ la joxe kaddu sax ñuy ciow ci ko boy wax duñ la diglu ñi di saboté ñi di wax leneen aha kay jafé jafé yu mel non dang koy dund ak ñom waye nak comme man fi ma doon dund milier bi ma doon dund Saragossa dama wax ne dekk la bo xamne japp na ne amul benn dekk ci Sénégal buma fa uppi bok que Saragossa di Espagne da Saragossa am lepp la fa am amna fa baye Nadjay yaay badjan mam Nadjay lepp la fa am motax samay bok fa newon ñi fa upp ñi ma doon andal samay bok la duté nak leg leg mbir mi ci ñoñu lay gëna metté ci ñaari mbiray tax moy dafa am ño xamne dañu am déception ndax da nga nekkon sen yaakar da nga nekkon sen wëru way da nga nekkon sen responsable ñu jëk jëk gis na baye nga lolu may fateliku ben gamu ñu invité ma bokon ci ñu wara waxtaan bama ñëwé di waxtaan damaay waxtaan ba am 15 minutes am ku jog ñew nangu micro bi dama waw li ngay wax baxna way dañu bëgg nga waxal ñu suñu sëriñ nangam ak nangam ngeen bal ma ci baat bi da so bëgge ku tag sa sëriñ nak da ngay wuti gëwal nga may ko xaaliss man duma sa gëwal hostilité yi commencé di ma jëw di ma sanni ay xeer di am ay jotaay yo xamne legi ken dootuma ci boole dootuma invité buma ñëwé ci jotaay bi duñ ko wax tok na ci jotaay sax di waxtaan nit joge fa mu togon ñew nango micro bi roci sande dal di taxaw tim la nga taw diko xol lolu moy hostilité yi nga xamne dund nañ ko fele ci ñu nekkalon ci Espagne wa bu de Senegal nak amna yenen yo xamne jaar nañ fa itam bu ko laaje ahsan Allahu ilaykum wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan oustaz Habib gannaaw ba nga leralé yenn yi nga xamne jot nga ko dund ci jafé jafé and ak lool ñi doon say mbokk yalla na la yalla doon taxaw arlas barkel la barkel sa djublu way barkel sa jabot yalla nako suñu borom def innahu yasirun ala Allah oustaz Habib ndax da nga musa jaar ci njabar ndax da nga musa jaar ci njabar afiduna afadakumullah ayo mbok mi jerejef xamna bu fekke ne jaar ci njabar moy dem di njabarlu ak diko tak dedet bu fekke jang luñuy tuddé lenn ci asrar en hakay xam nga nak tasawuf mom danaka ku ci nek rek xawa dara yir dara ci téré dana am ay téré yuñ lay jangal yu tudd ay asrar ñi tuddé ñom ay mbot mom yu bari bari dang na ci am yo for dina ci am yo jang dina ci am yo essayer dina ci am yo defal sa bop bi ci dess nitu tasawuf cheikhou tasawuf mom naka jek day am ay bagage ci bopam amna ci yo xamné ñom faju lañ koy tuddé lu melni nun ma ngi fatali ko sama wayjur dox daan wax né mom jaan sañu la mat doom motax judduna ci kër gogou ba magat fa ben yon la ko mësa gis muy kuma bokal day ak bay te bimu ko jaan matte ñom ñepp dañu ne won day dé mais alhamdullilah mu jur dé lolu benn la parce que amna ñom seeni ñaan febru bat saqi bat ñu koy wax ancien yakarna lolu tamit ñom dañ koy fajj bokku na ci luñu jangalon waye
lanuy moccé ñun xamuñu lan la motax dañ ko bayyi bu féké nak njabar moy sampitéré di ñaanal ay nit di nangam ak nangam dédét ñun jaaroñu ci lool waye nak téewul nak dëg dëg gis nañ ci amna ñu ci xam amna ñu ci jangal amna ñu ci mësa def waye nak mësuñu ko jëfëndiko dëg la nak amon ay jamono ñuy and ak nit ay nit yo xamné da nañ ca dem xam leen ma ngi fataliku ben anecdote sama ben xarit bobu ñun ñi ngi Espagne di jay forot ñi ñibi ci Sénégal mu ne ma dégg na ben sëriñ bu nekk ci Daara Djolof dégg na amna ndomba go xamné bu la ko joxé nga takk ko police yi duñ la gis waye ma nak jamono joju bobu sunna commencé na lèr bu lèru nañ ci man itam bobu sunna lèr na ci man bama ko téré mu bañ mané ko nañu and ñu joggé Dakar 3h du matin wala 4h dañuy ñëw Daara 6h yu tégal ñu ngi jullé ci amna ben jakka ibadu bu nek fofu fa lañu julle kérok fajar biñu paré laccé kër goor gi ñu won ko ñu dem fa ndaysan goor gi biñu démé tok ba yor yor ñun dékki ba paré bimu ñu recevaré mu né kima andal ki salan la mu ko sama xarita sama mbokk an nañ nangamet waxna dëgg mu tok mu né ko légui li ma lay défal dang koy def ci ben téré la bo xamné da ngay dem jënd ginar bo ñëwé dañuy duggal téré bi ci ginar gi tak gemiñ gi da di koy sul nga tok 1h ba 2h buñ ko sulé bu déewul ci lañuy soor ray ginar gi défal la ci ndomb gi bu waxé ba paré waji d'accord ci jënd ginar man mën ma tax da ngay jënd man ko dédé loolu dafa haram goor gi dafa ma genné goor gi dafa genné xamna jabar dal mom moy ñun defuñu ko waye am nañ ci anecdote yu bare bare yo xamné fekk nañ ko gis nañ ko xamnañ itam ay kilifa yu maga yo xamné xeyna jota bi du tuddu len ñu gis len ci njabar ñu gis len seeni xambu ñu gis len seeni téré wallahu almusta'an wallahu almusta'an alhamdulillah ba yalla defal na la tawfiq ba nga mucc ci lolu yalla la yalla doli sam oustaz habib ñu la laj tay ñala oustaz lan moy li nga xamné mo la gëna metti si sa li nga jotta traverser lepp li nga jotta traverser fi nga joggé ba yegg ci fi tay lan moy li la gëna metti wala yit ma laaj la si li nga jotta traverser lepp lan moy li nga xamné mo la ci gëna neex du ñak lolu dina lay dab sa biir dund am lo xamné c'est expérience de vie la da nga dum ko dundu expérience bobu nga xamné am nga ko ci li da la metti lene li nak dana don lo xamné da lay neex da nga bëggo na xam li la gëna naxari ci li nga jotta traverser yeb ba yegg ci fi tay ak li nga xamné mo mo la gëna neex ci li nga traverser tay ba yegg ci li ngay dundu ni tay ba nit mën la ci wo dina ci laaj أفيدنا أفادكم الله أيوة جريدة مباكم خمنا دون دونيت كو جاكي جرون فكيات موم سوكو وخيني تنكال للاقنا نيخ لب يا كارنا منتو تدو لين ريك ننغم داي موما غنا نيخ واي من داي سما دون دو جي لما تي غنا سنتي سما بروم موي بيما واني القرآن والسنة wan gi mo won alquran ak sunna lolou de duma dañ diko sante boromam diko sante sama borom ndax xamna ne du ngoro du awfit du ab xam xam waye yalla la neex rek mu defal ma tawfiq wan ma alquran ak sunna ma di ci jema gor gorlo tay ñaan yalla mu saxal ñu ci waye itam mu nangul ñu mbollem sunu jaamu yalla benen bi tamit luma neex la lol moy ma nek ben serviteur bo xamne sama dundu yep man dama koy exposer tek ko ngir bëgg jariñé donte man sax man na baña jariñu bokku na luma neex lol ci sama dundu moy man habib choy di wax ak yow fi ma tok di wax ak yow ni amut kenn kuma jappal mer ci sama xol bi man merew ba kenn lélé nak ma am luma na xari ci nit ku lum wax wala lum jëf waye après damay bayyi man sama xol du japp mer
bokku na ci lima gëna neex lool itam moy yalla dimbele ma boole ma ak ay kilifa ak ay woromi xam xam yo xamne bu doon sama gor gor lu bop rek duma len xam bu doon sama gor gor lu bop rek duma len xam te itam bu doon sama jikko dongo duñ ma xam duñ ma japp waye dama japp ne ci xewal yi ma yalla defal la moy mu boole ma ak borom xam xam yu mel nonu ñu bari lol waye dang ma bal rek ma tuddu ci ñaar kenn ki tuddu nako ci début émission bi muy Cheikh Ibrahim Khalil lo hafizahu Allah wa raa dama wax mbokk yi ne man ñi ñëmé dem tok di waxtaan ak mom sax man daf may jafé torop danaka leg leg ma nek ak mom ci ben ruq wër wala ñaar wër danaka ben yoon la koy gis wala ñaar yoon ndax cër ndax respect ndax jafel gu yalla daf suñu digënté ma am ko ci mom danaka ba xaw ko rax ragal dama fay wax mbokk yi na len yeen yeena ñëmé Cheikh Ibrahim dem jamono junne way man mom batay damay japp ne serigne bi na ci daara ji dong ji na ci souf la ko jappé motax dal ñëmé wumako kenen ki moy shaykhana wa habibina muy a docteur mohammed ahmed lo yalla nako yalla sam guddal fanam dana def sa buma waxe wax ko dama wax ne yonnati bi alayhi salatu wa salam bi mu jalle samay wayjur jall amul ben mbindef ci kaw souf bo xamne dayo bim am ci man am nga ko amul ben sénégalais bu mësa juddo sénégal ba sénégal di sénégal ba fi ñu tok di wax ak yow bu génné ci ñima lim nga am place bi mu am ci man dedet te li lay gëna yëm moy so jaxaso wala nga jokko wala nga am relation bu tuti lu mu ndaw te diko top diko setlu sa digënté gor gogou da nga yëk né mérito wo sax xam ko da nga yëk né mérito wo sax di wax ak mom ci dalam ci yaram ci tegginam ci ay orientation motax xam gi mako xam lima xam ci mom bari wut waye xam gi mako xam mëna am ak bom relation bokk na ci lima gëna neex ci sama dundu gi wallahi alazim yalla nañ ko yalla fayal budé lu mëna xari nak man ñaaré duma gardé comme waxon nako ci début audio bi manam lo xamné damay japp né li nakari na ma non du lenn luñ mëna tuddu su do né amna luma metti lo xamné mom sama metti tu xol la moy aka neexon tay ma mëna fexé ba samay bokk waye bal sénégalais yépp dundu alquran ak sunna xam deug deug alquran ak sunna waye jël yalla def ko yalla waye jël yonent bi def ko muy seenu yonent seeni jaamu yalla yépp ngi diko jëlé ci mom keneen ku ñuy andal mu fekk na mu ngi ci yoon wi sa bu jadde ci yoon ñu ñaanal ko yalla ta ñom dess ci yoon wi leg leg ma gis ay mbokk yu bax ay mbokk yu am yitté ay mbokk yu bëgg lu bax di def ciono yu bare bare di def alal ju bare bare di def jot gu bare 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 ci yo xamne da ngay xamne deug deug amul njariñ te itam duñ ci am njariñ waye ndeysaan ñak xam loola de leg leg metti ci sama xol loola de leg leg mu metti ci sama xol lo xamne nak mënu mako supporter mom moy bëgguma deg kenn don de man ta ñak nak ku yëkëti genn kaddu gu joonu wala gu ñaaw diko jëngé diko jërmé Cheikh Docteur Mohamed Ahmed lo ndax dama xamne rek wallahi kuko def dang ko xamut ngeen bal ma dina fi netali lo xamne kima ko netali mu ci groupe bi mom kenn la won ko xamne da daan top di xass ak di xass ak di ngagn ak Docteur Mohamed Ahmed lo yalla dimbalé ko bis ba sunna leer ci mom mbok momama netali ne mom mo tal autom dem ba keur Docteur Mohamed Ahmed lo nako dama ñewoon pour balu la ak ndax bokkon na ci ñi lay xass bokkon na ci di wax baat yu ñaaw di lako jëme te itam bëgg rek nga jéggal mako Cheikh Docteur tontu ko ne man day leg leg dina jog guddi di julli ay rakka ngir di ñaan yalla mu jéggal ñi nga xamne dañu jël ay kaddu yu safaanu diko tek ci sama derbi Allahu akbar gor gogu la nek kuko yëkëti kaddu gu ñaaw jëme ci mom
boko yegge boko yegut leg leg duma ko support suma degge nit wax ko wax ju ñaaw dotuma and ak sama sago lol day ci lima nakari la waye bu deej sama dunduk bop gi mom dama yek ne man luma dal rek lolou lu yalla programme won la luma amuti damay xamne lolou la yalla programme won benen bi tamit mang koy sédé ci yalla ba ngi sédé lo yalla né fep fu mbok nek ta sa pass pass di alquran ak sunna jappal ne wallahi alladhi la ilaha khayruhu ya ma gënal sama bop bëgguma dara ak lo mëna doon nañ baña déggo ci kaddu nañ ci déggo waye awma benn yoon yéene dara dara luy metti di jëme ci yow wala ma lay yéene safaan ba bokki julit yépp la bëgg da am kaddu guma daan wax na len daan ko wax sama bokk yi nanan len julit ñepp la bëgg waye julit di sama bokk yema ci gënal ta sama bokk yi nak suma ko day wax moy ñima alquran ne ñoy say bokk moy ñima bokk alquran ak sunna jazakumullahu khairan barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum di wax amin wa iyyakum ci ñaan yi leral yi amna solo wala amati na solo cheikh habib di contane bu baax ci leral yi yalla lepp doon jariñ ci julli di cheikh habib tay bu ñu doon laaj ne la yow li nga traverser yepp la ngay denk ci nga xamne mom topul sunna mi ngi top ben yoon mudul sunna ak lan ngay denk ki nga xamne mi ngi goor goor di top sunna lan nga koy denk di wax cheikh habib gannaaw bo joxe ndinkane yoyu nga profito taggu walé mbokk yi ñi yëkëti jotaay bi ba yalla defal ñu tawfiq ak say jot ñu xol lan lañu gëna mëna léralat afiduna afadakumullah tawxi mbokk mi jërëjëf yow tamit yalla yalla na fay la ma sha Allah laaji dalna donte sax ñun préparé won nañu leneen lu gëna yaatu lool way alhamdullilah limay denk ko xamne yalla dogalagut mu ñew ci alquran ak sunna koko dama koy ñaanal yalla duma ko denk dama koy ñaanal moy yalla nako yalla won njub may ko njub ba mu xamne li ak njub la waye mu wërsegal ko mu mën ko top yalla nako yalla mussel ci tiaxan waye mu won koy tiaxan ba mu xamne ay tiaxan waye mu wërsegal ko mu man ko moytu bi ci dess yow mi nga xamne nak da nga ne ci digënté bi di douté lég lég nga né ah nangam ndax dafa am baat yo xamne moy yew ñu bare bare liñ ñuy jëk wax moy sunu mak ñu bax ñi mak ñu bax ñi day ku ci bax yalla na la yalla fay waye lu ci way doon def bopam la ko defal ndax nak wa an laysa lil insani illa ma sha Allah su ko defé lu way def bopam comme mak mu bax moma bopam la doon defal te mom lam doon def mom la ko yalla di isab mom la ko yalla di fay yow rek way mak mu bax moma lepp lo gis ne mi ngi ko doon def mu deppok alquran ak sunna jeelal waye lu wute ak mu ñaanal ko yalla te jema gor gorlu bi ci dess kinaal la suñu mak ñu bax ni jappal ne ko diine mom du local diine du yefu par parlo diine ben diine la te mak mu mak mi moy yonnante bi alayhi salatu wassalam mag ñi ko top moy sahaba yi andon ak mom te ñoo ñe ken magu len ci diine waye itam ken magu len ci xam xam kon bul teunku mukk ci aw askan bul teunku mukk ci aw xet bul teunku mukk ci am mag bul tekk ci par parlo waye sa diine xamal ne sa mbir la yow te yow la ko yalla sante yow la koy laaj kon kum mëna don lu mu bax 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 jappal ne bu wuté yonenté ba loolu mu nekk du bax nit nit nak loko xeb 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 su fekke ne lamuy def ak wax dafa depok yonenté bi xamal na ya ngay xeb ko am solo kon lool rek lay wax yow mi nga xamné ya ngi nekk ci douté digënté li li la li le la waxna ko demb ci groupe dana ne dama ne nit dal suñu amé fitu ñew na la yonenté bi neena te yonenté bi genn aduna joggé fi te loolu muy wax musu ko wax soko gëmé yow rek la neex ah buntu bobu nak ko ubi dara tejotut ci yow kon dal ma ngi lay denk na alcorane di sa reference
na yonent bi don ki la koy jangal di la ko firil sahaba yi nagn ko degge won moy degge ni gën moy yow mi yalla baxé ba nga gis alquran ak sunna mang lay denk ñet sutu ñu fété ndaw dina ko waxat ndaw ñi nañu wek mag ñi sunna nak sunna lima ci setlu dafa melni ñi amone sansu ci bu ñëk ba di duggoon dañ daan am formation dafa daan am ay mbir yo xamne mën toona ñak te yoyé dañ ko daan jang so ma sam commencé dugg ci sunna da ngay daal di jang al kitabut tawhid da nga daan jël usul salasa kitabut tawhid aqidatu tahawi aqidatu alwasitiyya jang lenn ci ay téré ahadith mokal ay ahadith daal di jang al wala wal bara yoy yeb da daan am waye legui dafa melni whatsapp moy cheikh bi ben waye faqe fa la rek suba daal di don cheikh sunni tudde bopam ab salafi di wote ci alquran ak sunna amut kilifa kenn kilifuko du deglu kenn ku wax mo ne la sa dalil mokay lol du sunna lol du alquran lol xamadi la tuddu nagn ko moytu ñun ndaw ñi nagn ko moytu ñun ndaw ñi yaronte bi alayhi salatu wassalam dafa jangal ne ñet nit buñ ande di tukki nañ jaayante kenn ki kon ngal ay julit yu and bëgg jaar ci yoonul islam ta suñu problème tay ngeen balma li xeyna sax do waxu penc waye dañ ko wax ba tay moy ku ne ya elisa bop ta wallahi duñ dem fenn dara du soti su fekkentane lu neex way def amuñu genn kilifa dara takewuñu lool mom sore nak l'islam yonent bi lim jangale mo don general bi mo don lepp jité bimu fi joggé dafa am khalifa bobu khalifa l'islam ngi ñaké doole biñu démé ba tassaro kenn ku ne bersa yonu bop kenn ku ne di wota ci lula neex tuddé ko nak as-salafiyya salaf mom dañu amone jitt dañu amone kilifa dañu amone serigne dañu amone borom xam xam ñaarel bi nga xamne ma ngoy denkané moy ñu baña yakamti ta and ak dal nit ki xey gis alquran ak sunna du ngor xewal la gu yalla di xewalale sa mbokum julit mi nga bokal deret mi nga bokal askan lepp lu la mbok wax ci sa digeunte ak mom ta laaru sa pass doxal ko da nga ci gor gorlu jox ko ci respecte ko donte say wayjur la nañ gëna gis ci yow ciofel nañ gëna gis ci yow mbeugël nañ gëna gis ci yow respect nañ nang ngay ñak sa alal ci ñom donte ñom ñang lay wax safan ba waye yow mbokum sunit mi mang lay denk nga yek ne yow bu fekke exemple nga da nga wara don exemple bu gën jappal li ngay wax sa mbokum jëlit pour jëlé ko ci li nga jappé ne mom ay bid'a ak yoy mu necc ta nekko ci nga bëgg ko ci jëlé dak jappal na méthode bi ngay jëf ak mom est ce que ko la ko défon da nga ñëw nit ki soko bëggé wo diko xassa ko yoko du ko aksi kon ma ngi denk sama bop di denk mbokk yi ñu gëna dal jox cër suñu woromi xam xam du lima japp ne mbir mi ni la rek leg non la démé fekk démé wul nonu joomte man na ci am yu bari bi ci def nañu sopanté nañu bëggante nanu yeureumante waye nanu jeggalante kagn moy bu sa mbokam sunnit djume kérok la wara yek ne yaay mbokam waye ku sa mbokam sunnit djum ku ne nga tok publiquement diko dajji ngeen tuddé ko dajji wax ko lu bon wax baadu ñaaw ci sa mbokam sunna wax lu tut deug pour lan lool fam la tekké sunna lool du sunna bokk yi sunna li ben borom xam xam doon wax naan ñukoy dindi ñom ñoo gëna xam nit ñi diine waye ñoo ëpp yermane ci kaw nit ñi fexel ba bokku ci ñi ëpp xam xam waye bobu bu dul sa cër waye fexel ba bokku ci ñi ëpp yermane moy baat bu joonu donte sa mbokku joom na undur akaka zaliman aw mazluman waye nak da ngay dimbalé sa mbokku mu joom du jébané ko du yaq deram du wax ko lu waxu wut yow mbokku sunnit sa mbokum sunnit mu juum nga jël 1 heure de temps di wax ci mom lo defar lan nga defar defaro dara kon ma ngi denk sama mbokk yi surtout ndaw ñi nañu gëna gëstu suñu diiné gën ci gor gorlu waye donte xamuñu dara ba melni Habib Thioy nañu lambo yar nañu lambo teggin nga balma bi may jéxalé mën ta ñak moy di sant mbokk yi nga xamné ñu ngi and ak ñun ci yëngu yu bare bare yu neen ñuy dégg leg leg ñu bari dañuy defé né Cheikh Habib mom da ngay gis ko ko wo Yalla na Yalla fay la ñaanal la ta fekk du dara mom benn haut-parleur la rek buy jotali ay wax yo xamné ay xalaat kat
ay nit ñu bax ay nit ñokoy def surtout ci walu social surtout ci walu social bokay ma ngi waxat sama wax je kuy sun borom xam xam kuy sun nit ku bax kuy sun woromum xel nañu ñew dimbal ci nan lañuy organiser wo ndax ñun yalla jox nañu ñaar jox nañu pass pass bu bax alhamdullilah jox ñu alal ba mu doy alhamdullilah waye nan lañuy organiser wo ba alal joju ñu yor man ci jariñu jariñ ñu andal lool moy suñu problème ndax tay japp naane ahlus sunna fi senegal luñu neew neew mat nañ 1 million te 1 million buñ doon def kenn ku na ci ñun di joxe 1000 francs par mois 1 milliard la ta nun day japp naane ahlus sunna bu doon def 12 milliards par an soxla bu fi nek jëm ci mbokk yi mu régler wu ta kenn du sonal kenn kon nak japp nañu organiser wu tayit ahlus sunna duñu wadde ci asamante ñun ñi la ño nekkon ci daayira yi demb ño nekkon ci tariixe yi di joxe yépp di joxe cotisation ki addi ak passi gamu passi magal ak passi ziar yoyo comme amatut nan ko definu yalla sante moy dimbalé sunu mbokk julit ñi man kuma dégg may yëngu suba ba ngon xam nga né ma ngi yëngu ci walu social ak jappalanté gogu nga xamné l'islam ñu ko sante nu war ko deflanté kon mbokk yi bu kenn japp né li dama wara xaar habib choy mu wax ko wala cheikh atouman samb wala keneen waye kenn ku na ci ñun né japp né warté fam la mu war ko def l'islam naka jekk yalla bi muy wax né jaayanté né bakani alal la wax ak bakkan yalla bi muy jënd limu jënd ci ñun moy suñu alal ak suñu bakkan bakkan yi nak mu ngay koy joxe ko jaamu yalla waye alal yi tebut force nu genné ko pour daawa bi dox waye buñ bëggee défé né daawa bi ma sha Allah tabarakallah kenn ku né bankok la nga yor nan mënuma amuma du ma sa soti loolu nañ ci gëna gor gorlu bokkuy ma ngi jéggulu ci guddal gi te du won sama yéné lu ci jup ci yalla la lu ci dëng ci ñun la ñong koy jéggulu ñu ngi leni taggu muy taggo budul taggo yalla nañu dajewat ci benen jotaay xamna amna mbokk yu bare bare yo xamne amna yenen question yu bare bare yu ñu doon xaar yo xamne aksiwul inshallah du ñak buñ dajewate ci kaw suuf ci benen jotaay ñu gën ko yaatal gën ko waxtane sen mbokk habib choy la won assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum wa jazakumullahu khaira ustad habib kontan nañ bu baaxa baax ci leral yi conseil yi nga joxe denkali nga joxe amna solo lol ak sa jaar jaar amna solo lol ndax waxtu wi moñu may yenn yi waye ala kulli halin ling fi teunk amna solo ñaan yalla yalla defal ñu tawfiq ba benen jëmi jamono nga gën fe nga jaarat fi gën fe mëna leral yi nga xamne it aussi waxtu may ñu ko won ndax li duuf lepp ci nak mi xajul fi ciñ wi waye mënes nako fejjat ba ñu am ci lu bare bare ci gataay waxtu wi li ñaanal mbokk yépp ñi nga xamné ñi joxe seen contribution ñi di rafet lu jotaay wi ñoñu ñaap yalla leen yalla fay def ko seen mizan hasanat deglu buñ ci deglu jariño buñ ci jariño ak ci seen yi audio yi ñi envoyé maître FBG yalla ko sunu borom sam ar ko barkel ko barkel djubu waye mom ni sokeli ak mbokk yi nga xamne it ñu koy taxawé ku melni cheikh amar ak seen mbokk mu doy di ko taxawé it yalla ñu yalla bolé ñu ñepp fay ñu mbokk yi li lañu amol tay suñu jotaay ak oustad habib waxtu gënu ñett waye waxtan bi waron na gëna mëna yaatu waye yoon yamul ci ben kon jotaay bi ñu ngi koy yëkëti fi di leen jox dig dajé ba benen samedi insha Allah di ñaanal mbokk yëpp di ko tax ci mbokk yëpp di leen wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'udhu billahi minash shaytanir rajim ya أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا
واذكروا نعمة الله عليكم واذكروا نعمة الله عليكم واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون